أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على النبي الرحمة وكاشف الخمى سيدنا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام، فها نحن في بداية موسم من مواسم الخير والبركات، وهو موسم الحج، ويهني الذهاب إلى مكة المكرمة في أوقات مخصوصة لأداء عبادة مخصوصة على كيفية مخصوصة علمنا بها الرسول صلى الله عليه وسلم. والحج له أهمية كبيرة في الإسلام، منها هو أحد أركان الإسلام، ثانيا هو من أفضل الأعمال وأجلها عند الله سبحانه. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الأعمال أفضل؟ قال: الإيمان بالله ورسوله، قيل: ثم ماذا؟ قال: ثم جهاد في سبيل الله، قيل: ثم ماذا؟ قال: ثم حج مبرور. ثالثا: الحج نوع من الجهاد. عن حسن بن علي رضي الله عنهما أن رجلا جاء إلى رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام فقال: إني جبان وضعيف. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: هلما إلى جهاد لا شوكة فيه. الحج. رابعا: الحج يبقى الذنوب. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله عليه أفضل صلاة الله وسلامه: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. خامسا: الحجاج وفود الله، وفود الله سبحانه. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الحجاج والعمار وفد الله، إن دعوه أجابه وإن استغفره غفر له. سادسا: الحج ثوابه الجنة. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله عليه الصلاة والسلام: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلى الجنة. وروي عن أبي جريح عن جابر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: هذا البيت دعامة الإسلام، ومن خرج يؤم هذا البيت من حاج أو محتمر كان مضمونا على الله إن قبضه أن يدخله الجنة، وإن رده بأجر وغنيمة. ففي حديث يقول صلى الله عليه وسلم: تابعوا بين الحج والعمرة فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينقي الكير خبث الحديث. إخوة الإسلام، الحج يجب مرة في العمر، وما صادفه تطوع. عن أبي هريرة رضي الله عنه وعلى جميع الصحابة أجمعين قال: خطبنا الرسول صلى الله عليه وسلم فقال: يا أيها الناس، إن الله كتب عليكم الحج فحجوا. فقال رجل: أكل عام يا رسول الله؟ فسكت عتى خالها ثلاثا، ثم قال صلى الله عليه وسلم: لو قلت نعم لوجبت ولما استطعتم. ثم قال: ذروني ما تركتكم، فإنما أهلك من كان قبلكم كثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم، فإذا أمرتكم بشيء فأتوا بهم عنه ما استطعتم، فإذا نعيتكم عن شيء فدعوه. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. صلى الله عليه وسلم تالا سوني لوخو سون بوروم ميغا خامني موي بوروم كاتان تا موي بوروم مان تا موي بوروم ساج ساج نيان كونكو شيخ سيدنا مانام شيخ محمود منتخا بيغا خامني مو في نيكال سيرن توبا تا خامنا ني دارا دو ايتيم لود دوما ادمي اك الاسلام يالنا نكو سون بوروم غنا كاتان دنجو مون اك ماي اك وير اك تال با ليپ لو خامني ييري نكو ديف سي الاسلام اك تي دوما ادمي ديف سي ديفين كو كاي نيوتام tay and ko mom tara jiti ñu gëna mu suñu borom ak xéxal baba ginaaw lolu itam képp ko xamné l'islam moy sa tool ñi ngi ñaan suñu borom mu gën la katanal gën la manal ba lepp lo xamné yéene nga ko def ci l'islam nga def ko ci defin mu kawé sa ñop tan and ko ñu ko wara andal ta dajé ci gëna mu suñu borom lolu suñu borom man nako japp nako di ñaan suñu borom itam mu gënno ar gënno sam gënno taxaw ba lepp lo xamné yéene lañ ko def ñu def ko ci defin mu kawé suñu ñop ta dajé ci gëna mu suñu borom ginaaw lolou nak tay mu melni dañu am jamono jo xamne giñ tollu la toll mu melni nak li lim ñuy jangal moy da fay dibe tek moy ab julit wurtu am jot ndax waxtu wu ne am na lu ko war lolé ko war nak da war waxtu wu nek mu def ci kemp tay katanam
mu mel na jabano ji génn nañ ci koor mi nga xam ne mooy koor bu weer bis bi tedd yooyee ak lamboo ci ay ngëneel ak xéewal. Ñu ñaan suñu borom lépp loo xam ne làmb na ko ci ay xéewal ak ngëneel yàlla nañu ko suñu borom defal te defal na ci lu kaay suñu jot. Loolu suñu borom mën na ko jàpp na ko. Mu mel ni nag biñ génnee ci koor am na lu ñuy daje war a dugg. Loolu nag mooy aj ndax xam nañ ne aj waajal ko mi ngi tàmbalee ci kon weeru korite. Kon nag tey jii ñu bëgg a fàttaliko nag fàttaliko ak yéen bëgg a ànd ak yéen itam nafaraat li nga xam ne mooy aj li ci li ñuy tàmbalee rek moo di ñu xam le ne aj day li muy tekki mooy dem Makkatul Mukarrama. Boo fa demee tam ci aw waxtu woo xam ne waxtu woo xam ne waxtu spécial la ci ngay fay ci ngay dem Makka du ne rek waxtu ne nga cay dem waaye dafa am ay waxtu yoo xam ne ca ngay dem. Boo demee itam am na jaam yàlla goo xam ne moom nga war a def jaam yàlla googu itam da nga koy def ci aw melokaan woo xam ne melokaan woo spécial la te li ñu gën ko jàngal nag mooy Seydina Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy aj dem Makka ci jamono joo xam ne ju spécial la ngir def fa jaamu yàlla goo xam ne du spécial la ci melokaan woo xam ne melokaan woo spécial la woo xam ne loolu lépp nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ko jàngal. Kon nag aj moom mu nga xam ne noonu lañ koy li muy tekk mooy loolu moom ban taxawaay la am ci lislam. Aj day am na taxawaay bu rëy ci lislam bokk na ci li ñuy wan ne am na taxawaay bu rëy ci lislam moo di ne aj day mooy benn ci ponk ci lislam yi juróom yi nga xam ne suñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu ne li taawu lislam mooy juróomi ponk yooyee juróom ponk yooyee nag aj bokk na ci. Xëy na nag wuute naag yeneen yi des ndax moom day aju ci doomu aadama ji nga xam ne wax na ne ab jullit la te war koo def kenn du ko forcé ci mu def ko kenn du ko tuumaal itam ci ñàkk ko bu ñàkk a def ndax loolu ak manam ci moom la aju ak diggante ak boromam. Doomu aadama yi mën nañoo jàpp loo xam ne mën na ko te fekk na mënu ko mën nañoo jàpp ne te war na koo def te fekk na waru koo def ndax am na ay gàllankoor yu tee yu mën koo def. Loolu nag digganteem ak boromam la ak moom ci boppam ak digganteem ak boromam. Loolu moo tax ba moom boo ko ñàkkee def di yàgg yàgg bañ wax ne kii ko ñàkk a def ab yéefar la ndax yàlla dafa wax ne wa man kafara fa inna laa ganiyun anil aalamin mooy ku ko defut ku ne nañ ko bàyyeeg yàlla na nga xam ne moo ko ko sant moo ko ko def loo waaye bunt jéem a dugg ndax am na loo xam ne bunuñ koo xam ci moom. Loolu nag moo tax aj moom doon loo xam ne wuute naa jaamu yàlla yu bari ci wet boobu. Moom nag moom aj boobu bu nekkee lenn ci ponk lislaam yi nga xam ne mooy yi taawu lislaam amaan na beneen solo moo di ne bokk na ci jëf yi nga xam ne mooy jëf yi gën yi ñuy def ci biir lislaam bokk na ci gën jëf yi gën a mag yi itam ci jëf yi di jëf ci biir lislaam. Loolu nag li ñu ko woon moo di ne yonente bi Abu Hurayra daa am lu nett li ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a nekk dafa am benn waay boo xam ne dafa mas a ñëw ci moom di ko laaj ne ko jëf yi ñi nga xam ne moom la ñuy jëf ci lislaam jël jëf mooy jëf ji nga xam ne moo ci gën yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko tontu loo xam ne da koo laaj da koo wax da koo xamal ko ne ko li nga war a def mooy li nga war a nit ko laaj mooy jëf nan lay baaxal ba noppi nag xam nañ ne dara jët lay baax ba noppi lu baaxut munut a gën. Kon nag nañ xam liy baaxal li nga xam ne mooy baaxal jëf ba noppi nag soo ko xam jëf yi ban moo ci gën. Loolu ci loolu ci loolu ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tontoo ndax da koo wax ne ko li nga xam ne mooy gën ci jëf yi mooy jëmu yàlla ak yonentam te xam nañ ne jëf xam nañ ne gëm yàlla ak yonentam doonu tul jëf joo xam ne dañuy teg suñu bët la loolu pas-pas lay da war a doon. Kon nag bu ko waxee ne gëm yàlla ak yonentam mooy jëf mooy jëf jigéen ci jëf yi li ma ko bëgg a tekkate wax mooy bala nga xam lu baax bala nga xam jëf ju gën da ngay xam jëf ju baax ba noppi. Jëf ju baax nag mooy yi nga xam ne da nga koo def ngir yàlla képp te jaare ko ci ni la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Loolu mooy taw jëf jëf soog a baax bu baaxee ba noppi nag ci la ñuy soog a xool jëgën loolu ci loolu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tontoo. Ginnaaw loolu itam li ñuy tegtal ne aj day lu am solo la mooy aj bokk na ci xeeti jihaad yi ci yi nga xam ne moom la yone moom la mooy jihaad bi nga xam ne suñ borom réyul na ko loolu ba xam ne ne ñi nga xam ne def nañ ko day buñ jàpp ne mukk ne ñooñu ñu génn àdduna lañu wala ñoo xam ne ñu bokk ci ñi faatu lañ boo ñu bokk ndax ñoom kat ñanga ci seen borom moom di fa dund boo xam ne lépp xéewal la lépp jàmm la. Kon nag
aj bu bogué ci xéetu jihad yi kon aj lu reey reey la li ñu koy wone itam moy yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa am massa dafa am benn way bo xam dafa massa jëw ñew ci mom ne ko man day dama ab ragal la te itam awma doole xam na ku amul ku doonu ragal ba nopp amo doole xam na ne jihad dana jafé ci yow loolu nak yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kay mo wax la jihad yo xam ne man nga ko def te dig sax du la fa jëm loolu moy aj lolu batay diñu won am solo gi nga xamne mom la aj tam ñaaral bi nga ñettel bi nga xamne wala lenn ci nga xamne batay bo ni won ne aj lu am solo la aj day dafay fa ay bakkar liñu ko won nak bo yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne tepp ko xamne aj nga te ba nga fa deme jëfu fa ay tiaxan jinn teji wo itam yoon wi nga xamne mom la sun borom rudd neena bo dund so wone da ngay melni ko xamne kuñ suñ borom raxas bam set ay bakkar bam ak bakkar bam set wit mu melni ko ko xamne day sogu jiddu tay yi lolu kon batay di won am solo aj bokku ta ci li nga xamne mo ni won batay am solo aj moy yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci liñu abu hurayra atti dafa wax ne dafa waxone ne yaronte bi dafa waxone ne ñi nga xamne dañuy aj ci am ñi nga xamne dañuy umrah lañu xamne ay gane suñ borom lañu suñ borom lañu gane ci suñ borom nak boko gane ci yow do ma do yi rek lay soxla moy amna lo ma do bëggul sa bop te mëno ko lolu boko ñaané da la ko defal amna lo xamne soxla nga ko ëlëk fañ jëm muy alakhirah muy say bakkar yi nga def te bëgg suñ borom takal ak mom ngir lam digge nga man ca jot lolu itam neena boko bo jëglu suñ borom jëgg jëgël nako mo nek jëgël ak lolu lepp ñu won batay am solo aj bokku na ci li ñuy won ne aj lu am solo la baye batay moy yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa xam leene aj day moy lo xamne boko defé amul lenn lo xamne ta defé ko ni nga wara defé amul lenn lo xamne moy ñeegum luddul duggu aljal kon batay lolu ci dañu won am solo bi nga xamne mom la aj am solo bokku na ci li ñuy li tay won lolu tax taxon nak yaronte bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne neena umra boko defé ba nga koy defat digënté bobu lo fi def ci ay bakkar yu mag suñ borom dana la ko jéggel bu fekkene ya ngi mané ci bakkar yu ndaw suñ borom dana la ko jéggel bu fekkene ya ngi gor gor lu ci yema moy ci bakkar yu mag yi waxon itam dé ak go xamné jaar na nam wara jaar né amul dara luy payam luddu aljana lolu kon di ñewon batay bi nga xamné moy am solo am solo ak bokku na ci li ñuy won am solo ak batay yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa massa wax né bay manam taaba gi nga xamne mo ngeen di dakar non rek wala mo ngeen di gis na ngeen xamne moy teno bi de l'islam tepp ko xamne nak jom nga djublu djim ci taaba goge na nga xamne mo xam bang tay djublu dalay aji wala ngay umra ji na nga xamne am na lo xam yalla garantie na la ko lam la yalla garantie nak moy bu fekke ne ci digeenti yalla dogal na mu jeet sa ru na nga xamne dalay tabal aljana bu fekkene yalla dogal na nga def ko ba ni ko wara def ba del ci wat itam da nga am ak tay ci mom ak xewal yu yaaf yo xamne ci mom la jubi lolou lepp batay di ñu won am solo aj bokku na ci li ñu won am solo aj batay yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxon ne su ngeen ko mané di na ngeen di baral lu ngeen di jabalte digeenti aj ak umra sa yu ngeen umra bu ngeen ko mané defat ko su ngeen aje itam su ngeen ko mané defat ko ndax ña aj ak umra yu de amna lo xamne dakoy diddi ci doom adama te doon lo xamne moy li doom adama gëna ragal ci aduna ci muy ak ñak ak ay bakkar te neena ñaar yoyu de bu fekke ne yaangi bari loy def acc wala nga bari loy def umra la nga xamne ñaar yoyu suñu borom dana la ko dindi ci yow comme ni nga xamne ak teug ni lay genné rax ba nga xamne nek na ci or te bokku ci wala la nga rax ba nga xamne nek na ci xaliss te bokku ci nonu la aj ak umra bo xamne yaangi fay faral li def non lay def ci yow bokku na ci li ñuy won yeetam ne aj momu nak ak dara ji yi nga xamne mu la andal yépp benn yoon rek la wacc la war doomu adama soko defate wala ñaata yoon yo ko mëna defate itam lolu ak ciobo rewul la lu dud ne da nga yow xal ci sa bop da nga warul sa bop ne man di at di leen di fasiyel na ma aji da fekk na bobu aji won nga waral ko ci bop ne man di wala nangam de su ko yalla def baye fasiyel na aji wat wala nangam de su ko yalla teggale fasiyel na ma aji wat kon lolu yow ya ko warul sa bop kon bu boba dalay war faaw dang ko wara def bor lay doon ci yow lini ko ni ñi won na nak aj ben yoon rek lay war ci doomu adama wala ci julit modi ne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa massa taxaw di football ci sahaba yi bam ko defé
daal di wax ne na ngeen xam ne yéen doomu aadama yi yàlla day waral na ci yéen ngeen aj, waral na ci yéen aj, kon nag mu ngeen aj. Am benn waay bu toogoon ak moom daal di jub ne ko ndax at mu ne la ñuy aji yonente bi na cenn. Mu waxaat ko ne ko ndax at mu ne la ñuy aji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na cenn. Mu delluwaat waxaat ne ndax at mu ne la ñuy aji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na cenn. Ba nga xamee ne wax na ko ñetti yoon nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko su ma ne woon waaw ne da leen di war ngeen def ko at mu ne, te loolu xam naa ne di ngeen ko mën a noonu. Kon nag bu ma leen dee jàngal li ma leen di wax na ngeen ko fas yéene déglu, te fas yéene koo jëfe, waaye jël ngeen di jàll ci loo xam ne waxaguma leen ko, te xam naa ne ma te xam ngeen ne man liñ ma wax loolu lépp danaa ko wax ba ma mat sëkk, danaa ko jàllale itam ne ko war a jàllalee ba mat sëkk. Loolu moo nuy wan ne kon ba tey am naa njàngale moo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ci biir laaj bu waajooju. Ne kon li tax ma leen di wax ne jarul ngeen di dugg ci loo xam ne dugguma ci man moo di ne xeet yi leen njëkkoon day li leen alag mooy dañoo bari woon lu ñuy laaj, ba nopp bu ñuy laajee itam boole ko dañoo bari woon lu ñu wuute ñi nga xam ne ñoom la suñ borom yónni ci ñoom. Loolu nag li ñu koy wan mooy yàlla ba mu digalee ñi nga xam ne ñooy waa kër Moussa yi mooy siif yi ne leen na ngeen rey aw nag suñ bëgg yemoon ci ne dégg ne li leen yonente li leen suñ borom sant boy rey aw naam képp, kon dañuy rey aw nag rek mu jeex. Waaye bañ ci tegee ay laaj di laaj nagoo nan la war a mel ak nag yi mooy lan ak itam nu muy demee, loola lépp nag moo andiwaat la nga xam ne mooy la ca suñ borom tegaat muy safra maanaam la faridu la bikru xawaan ak tegaat ca itam ma safra faaxu law faaxu law nu xoy bay doo ali nasirin tegaat ci itam ne laa ga loolu fiya toujours adda wala tasxil asar musallamatu la siyata fiya. Loolu lépp kon du ñu xamal ne li ko andi mooy seenu laaj. Waaye buñu yemoon ci ba leen ba leen Seydina Moussa waxee ne seen borom nee na ngeen rey aw nag, kon loolu lépp du ñëwaat. Waaye nag seeni laaj seenu laaj ak jéem a dugg ci loo xam ne warul ci jëm woon ñu jëy dugg, ndax liñ leen wax mooy lenn lii te suñ borom a leen ko wax, kon jël ñu jéem a gëstuwaat ndax nii la war a mel, ndax nii la war a demee ak nan la nan lañ ko war a defee. Loolu lépp moo andiwaat kon li nga xam ne moo ca tegewaat suñ borom li nga xam ne nag mooy borom kattan te mooy boromu njëggal te mooy borom yërmande, te xam nañ ne ñun doomu aadama amuñu kattan te itam dañoo mën a tooñ, te tooñ googee ndoyee di doomu aadama gi rek mën a ko yóbbee. Kon nag ñu ñaan suñ borom li nga xam ne mooy borom kattan te booy mooy boromu man te mooy borom sañ-sañ, tooñ googee buñ ko defee ngir njuumte wala fàtte yàlla nañu ko suñ borom jëggal bu mu ne li nga xam ne itam daana ko teg ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu woon ci ay xeet ci buñ defee Bakar léeg-léeg mu andi leen mbugal moo xam ne mu tar lay doon. Ñu ngi ñaan suñ borom mbugal moomee mu jëggal mu yërëm ñu ci, te xam nañ ne waxoon nañ ci aju mu ji weesu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li ko suñ borom may mooy xamal ko ne ko saw xeet yenn mbugal yi du ma ko teg ci ñoom yëpp mbug, te itam li fee gàll ci ñoom de am na yenn mbugal yoo xam ne dama ko teg ci ñoom. Waaye nag soo fi jógee itam am na leneen loo xam ne moo leen di dimbale ba yenn mbugal yi dëndal ci seen kaw. Loola mooy nañuy bari lu ñuy jéggalu suñ borom, nañuy bari lu ñuy jéggalu suñ borom, nañuy bari lu ñuy tuubal suñ borom, ndax xam ne moom képp mooy ki man mooy ki sañ moo mën a def moo mën a dindi moo mën a tege moo mën a tegi. Yàlla ñu suñ borom taxawul boppam, yàlla ñu suñ borom dimbaleel boppam. ربنا لا تنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.